alhamdulillahi xaqa hamdihi wa sallallahu ala sayyidina muhammadin alfatixi alxaatimi nasiri alhaadi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim wa radiyallahu an jamici maratibi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaa himmata cheikhi uxdir lana bi haza almahdari wal taatifi bi nazratin taati lana bi zafari. bu loolu wee maa ngi wax képp kuñ bokkat jotaay bi rek góor la wala jigéen mag la wala ndaw ñu ngi koy nuyu nuyoo lislaam mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaye xam ngeen ne tey ni jotaay bi bindoo beral nuyoo moom mënu ci ñàkk. awalan sang yi sëtu baay sëtu maam Ibra Faal sëtu yonentu yàlla Muhammad yi fi teew ñu ngi leen di xaasal ci nuyoo bi. mu xaddam yi fi teew ak seenum topp kilifa diine yi kilifa aada yi ñu ngi leen di beral nuyoo di leen wax ne ñu ngi leen ahlan wa sahlan ñu ngi leen di ndokkeel ci seen bés bi seen bés la. ni ngeen ma ci ndokkelee noonu laa leen ci ndokkelee. suñu quartier bi unité 18 maa ngi dalee ci imam raati bi imam Ndiaye chef de quartier bi Omar Touré. ne nañ ko lim juum waaye su ma tuddee ñaar ñooñ yóbbuwaale géew ña ca des waaye nag foog ma xaasal Ibrahima Ndiaye ñu ngi nuyu waa quartier bi góor ñi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi wax dëgg yàlla seen taxawaay gis naa ko maa ngi wax sànq ne li Baay wax rek laay wax man teraanga duma ko fayee fàtte waaw defal ngeen ma teraanga wallaay duma ko fayee fàtte maa ngi leen di wax loolu jeunesse su unité 18 njaaraame waa jaxaay cité gendarmerie daaru cibb ñëpp ñu ngi leen di gërëm maa ngi gërëm samay mbokk ci askan maa ngi gërëm samay mbokk ci wàll ak askan maa ngi gërëm samay mbokk ci wàllu pas-pas maa ngi gërëm samay goro maa ngi gërëm samay soppe samay xarit samay wëllëre wax dëgg yàlla di wax ne président Senghor yaag sa équipe cat ba cat maa ngi gërëm waa Maqaam Ibrahima yépp waaye nag di ci xaasal sama section léegi rek laa koy wax ñu naan le masculin l'emporte ma ne lu yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole fan la ko masculin di l'emporter kon waa Bannaatu maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm wax dëgg yàlla kër Baay Maxtaar yépp lay sant gërëm waaye man sama féetee Bannaatu la waaye markazu siri nag buñ mer waaw loolu la yàlla dogal waaw benn la waaw kon mu ngi noonu nuyu naa ñëpp ñu ne ku lim juum waaye su ma ne samay mbokk pas-pas rek bàyyiwuma kenn maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa leen ameel njukkal maa ngi leen di ñaanal yàlla dëgëral seen taxawaay yéwénal seen mbir sottal seen mébét bi jaahi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam gërëm naa jotaay bi cat ba cat macha allah yal na yàlla yéwénal seen mbir yal na yàlla barkeel seen mbir maa ngi wax ne su fekkee benn yootaa bëgg naa ko Seydi Ahmada Tidiane ku teew ci jotaay bi yal na yàlla yéwénal mbiram yal na yàlla yéwénal mbiram maa ngi wax ne su fekkee ne yéen ñi teew fii bëgg ngeen Cheikhu Tidiane benn yootaa yal na yàlla yéwénal mbiram ku fi teew bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam cheikham ñépp la kon nag mu ngi noonu maa ngi waxaat beneen yoon assalaamu aleykum nuyoo bii nag dafa yóbbaale géew mboolem ku nar a yëkkati kàddu dal leen ci kawam nuyul naa leen jullil naa leen ci yonent bi gërëmal naa leen maratibu rasulillahi sallallahu ñaanal naa ngërmande mboolem maratibu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon amut lu ci topp xam nga lu ma samp man huwa Seydi Ahmada Tidiane Cheikh Abdallah Ndiaye ñëwal man huwa Seydi Ahmada Tidiane kan mooy Cheikh Tidiane nuyul naa la de nuyul naa la wa alhamdulillah mu ne man huwa Cheikhu Tidiane Cheikhu Tidiane mooy ki nga xam ne mumiddu rijalullahi min qabli kawnihi wa saaqihim min kulli shurbin munaqaa kooku mooy Cheikhu Tidiane
mooy ki nga xam ne mooy tëbb góor yàlla yi te fekk booba kawnu bi amagul mboolem naanukaay yi Cheikhu Tidiane moo koy nandale waaye nag mumidun mugayrun mustamidun wa man yaqis amiran bi mahmurin alay qitaaw tazahira fihi jaddu wal jaddu mazharun li rabbil ilahi al arsi nihmal walaaw kooku mooy Cheikh Tidiane kii zikar bëggoon naa mu defal ma lilazi faada fayduhu lil qutubi taalama faaza minhu shabun qadimun zal mudiru saaqi kuyuusa fuyoodaati almustafa bihi wa ana zahimu waahidul qaatamayni qad qatama allahi bihi ahlal turqi wa azun qadimun sayyidil aarifina wal mulki fihim waarisul mustafa aliyul azim القديم رضي الله عنه حاج في القلب الاتياق قديم للذي آلاه الجليل القديم للذي فعل فيده للقطوب تعالى ما فاز منه ساب قديم سالمدير ساقي كوز فيودا المصطفى به وأنا سهيم واحد القاتمين قد كتب الله به آل طرق حياة قديم سالك برزق الذي بحر بين علميه والفيد منه حميم بين سيد الحارفين والملك فيه وارث المصطفى العلي عظيم وهو جميع الذي يجمع الآيات وهو القليل وهو الكريم رضي الله عنه waa kay macha allah nga xam ne kon loolu matale na ndax wax dëgg yàlla bàyyi tagg yi mu tagg Cheikh Tidiane yi tagg yooyu ku ko dégg xam ne Cheikh Tidiane yi mooy lépp ku ko am nga lépp waaye ku ko ñàkk nga lépp kii nag Cheikh Tidiane la tudd waaye baayam tamit Cheikh Tidiane la Cheikh Tidiane la doomu Cheikh Tidiane la te dégg naa ko fi léegi nag Baye Muxtaar mooy baayam te Baye Muxtaar Cheikhu Tidiane la ku ko xam-xam ne mooy Cheikhu Tidiane seydil aarifina wal mulki fihim waarisul Mustafa aliyul azim te loolu mooy dëgg daaw dama toog fii ci bis bii ma toog ma ne ko sëriñ bi Baye dafa wax ne su ma nuudi min xadati qudsi ya ahmadu faxruj yafuzu minkal anim daaw fii laa ko waxee woon ren ñu ñëw mu ne dañ koy génne tuddee ko Cheikh Tidiane kon Cheikh Tidiane génn na te Cheikh Tidiane ku ko gisul texewoo texe jaami yàlla yi mooy gis Cheikh Tidiane su ma nuudi min xadati qudsi ya ahmadu faxruj yafuzu minkal anim Cheikh Tidiane rek moo génnee xadati qudsi ku dul moom génnee woo fa Cheikh Tidiane rek mooy ayni bi nga xam ne mooy jëmmi yàlla te loolu mooy dëgg kon nag dëgg-dëgg macha allah jërëjëf maa xalla wa dalla Baye Lamine kan mooy Seydi Ahmada Tidiane nuyoon naa la jërëjëfee Cheikhu Tidiane yàlla dafa jël en témoin wala boog Baye dafa jël en témoin yàlla mu ni billaahi mu ni haza cheikhu waarisu taaxal Mustafa al muntaqa fi kulli gaayaat mu ni kii di Cheikhu Tidiane nan taxaw ci haza fu ko arab waxee rek lu mu gis la ñu ni ismu ishaara la lil xarib c'est un pronom démonstratif des objets rapprochés mu ni kan mu ni waarisu taaxal Mustafa al muntaqa moo tondu yonent bi fii kulli xaayaat bu ko firee ay gox déedéet fii kulli maqaam lu yonent amoon jox na ko Cheikhu Tidiane ba mu des yonentam gi kullu ma faada wa baraza min zawaatin anbiyaai tatalaqaaha zaati lépp lu bawoo ci yonent yi lépp lu may bu bawoo ci jëmbi yonent yi sama jëmm gi moo ko taawu loolu la te gis mu ne nag lépp lu ma taaw nag man maa koy séddale kon gis nga ku amul wala boog ku am santal Cheikh Tidiane ku amul xoolal noo mel ak Cheikh Tidiane ku amul xoolal noo mel ak laazim waaye waxuma laazimu RS waxuma laazimu réseaux sociaux ku amul xoolal noo mel ak wazifa ku amul xoolal noo mel ak xadaratul juma Cheikh Tidiane mu ni yone bàyyi mu ni lan fa minhu yafiidul faydu wal kawnu faydatun lahu minhu manun wa in yashaa
wa ata mu ni Cheikh Tidiane may yi ci moom lay jóge mu ne nag kawnu bii univers bii mayam la mu ne nag Cheikh Tidiane mooy may ku ko neex mooy xañ ku ko neex jërëjëfee Cheikhu Tidiane. su ko defee kon nag Cheikh Aziz Ndiaye man huwa Cheikhu Tidiane. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqillah mawlaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. yaakaar naa sëriñ bi lii mu laaj bàyyi da ci waxoon lu gàtt ne axiru man jaa bi tariqati. bàyyi bi ñu ko laajee kan mooy Cheikh Tidiane mu ne mooy ki mujjee indi tariqa. mu des nag àdduna bi yëpp laaj tariqa lu tax bàyyi préciser ne Cheikh Tidiane mooy ku mujjee indi tariqa te ba léegi ñu ngi tudd tariqa ci àdduna bi foofu moom taxaw la ba pare bàyyi ne li tax tariqa di indi wala li tax tariqa di jëriñ doomi aadama wala niñ définir woon lan mooy tariqa balaa Cheikh Tidiane yi ñëw wala balaa Mawlana Cheikh Ibrahim yi ñëw loolu tariqa Tidiane rek moo ko fi indi ndax Junayd ci boppam moo indi tariqa organisme bii biñ ko laajee lan mooy tariqa mu ne sayrul muxattata bi salikina ila allahi tabaraka wa taala ma aqat il manazili wa taraqi fi lmaqamati bi mujahadati nafsi fi taati wa kasrati l azkari wa nawafil al xayrati ba pare mu indi aaya indi xadis pour dëgëral tariqa ci sunna ne mindeef mënu ko fee jëlee ci islam gi ndax lu précis la man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi diini aw ila yawmi alqiyamati ba pare mu indi law istaqaamu ala tariqi la asqayna ma an xadaqan ma an furatan ma goo dégg rek ñu wax ci biir alquran rek dégg nga tariqa moo la ko war a jox kon bu bàyyi waxee ne dégg nga mooy ki mujjee indi tariqa loolu définition bi dana yaatu loolu waaye sëriñ bi maa ngi sant yàlla li ma sante yàlla mooy damaa taxaw ci maqaama Ibrahima pour wax ci kan mooy Cheikh Tidiane te fi mu toll nii képp ku mën a taxaw wax ci Cheikh Tidiane ba pencam yàlla ci maqaama Ibrahima rek nga mën a taxaw wax ci Cheikh Tidiane ndax Cheikh Tidiane moo ko waxoon ndokk ba maqaama Ibrahimu moom moo lal jotaay ne nañ waxtaan ci Cheikh Tidiane loolu Cheikh Tidiane moo ko waxoon bi Ali Harazimi xam ngeen li fi xewoon te bàyyi ko nettali dinaa la jox loo xamante ne demal nga liggéey ko ci barab boo xamante ne di nga éeg foo mus ta éeg di nga xam loo mus ta am kaza kaza Ali Harazim dem àggagul ci jotaay ba jàngalam jàngoon fa taxallihi ashaabuhu ñamu àndaloon suul ko te deewul Cheikh Tidiane ba mu yëgee wax ji ci saa si lan la wax boobu la junj baay boobu la junj maqaama Ibrahima la wax ne law lam yadfanuhu la sami'u minhu uluman wal maarifa wa asraran maa laa yaxturu lahum bi baalin wala yajidunahu fi diwaanin loolu la Cheikh Tidiane wax ci saasi boobu la révélé maqaama Saalum Saalum bi boobu la wax ne ku dut moom rek sama ginnaaw ci moom ngay jëlee waaye jiitu na ci àdduna bi yonent bi wax ne ku dut man ci man nga jógee Cheikh Tidiane ne ku dut man ci man ngay jëlee waaye bu ñu demee ci téere yi ci zaahir yonent bi waxul loolu ndax yonentu daa ko wax ne ma sabballahu fi sadri shay'an illa wa sabbuhu fi sadri Abu Bakrin Sadiq Cheikh Tidiane ñëw ne déedéet man waxuma loolu man maa koy jël man kon nag am na équation kon nag foofu ñu taxaw ci maqaama Ibrahima pour mën a leeral yooyu nga xamante ne mooy lakki nii si diggante yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi bu ñëw ma woon pour wax waaye comme que sëriñ bi daf ne nañ mos rek su ko defee jox Baye Adama Diouf Baye Adama man huwa Cheikhu Tidiane xam nañ ne xam nga ko nag yow rek yaa ko xam nag est-ce que du yow yaay Cheikhu Tidiane man huwa Cheikhu Tidiane wala sëriñ bi Abdoul Aziz maqaama Ibrahima wa man daxaloo kaana aminan laa sakka fii kon ku ci dugg da nga nekk koo xam ne ku ñu wóolu nga pour nga mën a wax ci Cheikh Tidiane yi du dëgg waaye maa ngi tënk rek di nuyu Baye Cheikh di ko siyaara di ko tatagal di ko ndokkel di kontaan ci jéetaay bi mbokk mi wax na dëgg Cheikh Tidiane Touré nafaanallaahi barakat yi dafa am maqaama iza jaa nasrullahi wal fath wa raayta naasa yadxuluuna fi diinillaahi afwaajan fa sabbih bihamdi rabbika wastaxfiru innahu kaana tawwaaban lu tax bëri na ko jot nasru waaye amuloo fathu moom mu am ndimbal boo pare ubbeeku ci biir ndimbal li yàlla na saxte barke
loolooy li tax ma wax loolu mooy li ko may mu mën a dajale waa Ndakaaru maqaama isa jaa nasrullahi la ku ko amul mënoo dajale waa Ndakaaru nag wax dëgg na yàlla nekk ma fi woon Kaolack laa jógee dëmb laa ñëw te jeetaay bi moo ma tax a ñëw am naa ite maa ngi bàyyi doom ju feebar loolu yëpp da ngay xam ne rek liñ bokk su ma ci ooyee rek ma ñëw ndax loolu rek moo ñu boole yal na yàlla barkeel ko waaye di leen wax ne ku yara barkeel la ndax ku xam ñoo xam ne yaa ngi leen daan gis ci internet bi nga leen daan dëgg wala di leen gis nga dajeeg ñoom ci ay jëmm benn ci ay sikarkat wala ay jëmm yuñ xam nga bokk ak ñoom benn jeetaay ñoom it xëy na ñu la daan dëgg waaye gisuñ la ci internet ndax nekkagut sa mbir waaye duñ la daan dëgg bu ngeen dajee kon la leen dajale dara la yal na yàlla barkeel di nuyu suñu sëriñ boobu noonu di doomi ñeseen ñoo fi suñu sàng di nuyu ka ca topp muy Baye Fall Baye Sadi Su Fall moom it mooy suñu sàng ginnaaw Baye Maam Ibra Fall ginnaaw Maam Ibra Fall ay setu baay ay doomi baay ki setu baay ay setu Maam Ibra Fall ñoo fi ne ginnaaw ñooñu yëpp Baye Cheikh Tidiane Touré moo fi nekk parce que moo ñu oo ci yàlla loolu rek laa bëggoon a wax xaw a brossir tuuti ci Cheikh Tidiane may wax ne Cheikh Tidiane de dafa bokk ci xàqu yi nga xam ne Baye Niass soxal na Baye ba mu tudd leen ci ñeent Cheikh bokk ci benn bi tax mu taxaw ci loolu ne fala waliin ila min bahrina yusqa benn wàlliwu dootu naan lu dul sëgg nga ci suñ géej gi kon kañ doy na ci ne bi nga waxee ne moom mooy ki nga xam ne mooy jëmmi wala siisee ko wax mooy jëmmi yàlla ji nga xam ne lépp yàlla la coiffé loolu nag moo lay won ne ku serviru moo la servir kon kañ kooku mooy mëdal bi mooy tëbbukat bi radiyallahu anhu waaye wax dëgg ne yàlla soo demee ci juróomi araf yi bind cheikh moom rek moo taxaw ci maqaama bi muy alif muy laam muy shin muy yaa muy xaaf lépp da ngay xam ne boo ci doxoñ rek benn araf boo ci kii rek Seexu Tijaan taxaw na fa nekk di sëriñ ci loolu boo ko soxla nu yàlla woo ci alif ak wahdatul wujud Seex Tijaan dana fa taxaw tëbb la li nga soxla ku ñëw ci laam loo nooy Seexu Tijaan lewet ak li muy rëy maqaama yëpp ba mun la jëriñ ci yàlla kon laynul xalb la waaye shin shahadatu la waaye yaa lépp lu yomb yàlla rek yomb na Seex Tijaan Chérif xaaf mooy xalifatullaahi fil ard yal na yàlla fayal ñu ko barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Seex na Tijaani Chérif moomu mooy ki nga xam ne mbokk mi góorgóorlu na ci maqaamaam wure yooyu bu am ci maratib ba tax mu taxawal ko bés bii maa ngi def demande ne déwén na am keneen ku taxaw romb Seexu Tijaan ñëw ci Baay Ñas am ci maratib wooteel Baay parce que tey Seexu Tijaan la ndax dégg ngeen ma góorgóorlu na ci maqaama Seexu Tijaan ba am ci maratib wooteel Seexu Tijaan bés bu déwénee na am ku góorgóorlu ci Baay Ñas mi topp ci Seexu Tijaan bu am ci maratib wooteel Baay nii lañ mën a def pour xam gaa ñi solo maqaama yi yal na yàlla gërëm la maa ngi yemale fii rek di wax ne kontaan nañ xanaa dina fàttali rek balaa may tëj dañu am benn daayira boo xam ne mi ngi ci biir kër gi kër Seydi Mouhamadou Mokhtar di yëngatu di dimbalante mu tudd markazu sirri président baa ngi ne di Moussa Fall Papa Laay ñëwoon na mooy vice président bi Babacar Sankor dañoo dem ndax ay liggéey yi ñu war a def waaye man ak Moussa ñoo fi des uutu leen fi ñoom ñëpp am nay jigéen am nay góor ñoom ñëpp ñëw nañ teew won la ne la yaag ñoom la woon dëmb yaag ñoom la tey ëllëg incha allah yow ak ñoom la yàlla na bu ñu ko uute ñun ñëpp déwén yàlla nañ fi bokk daje ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam maa ngi tëj rek ci ne nangoo naa ci góor gu baax muy suma waajur di Seex Caare ñu bari xam nañ ko dinaa koy tudd fu ne wax na ma ne fuñ nit ñi dajee jàng Faatiha ñetti saatu Faatiha benn inaansa naaw ñi ko bokk dajee jàng danañ dajewaat gisee li ma ci xalam mooy fan wu gudd dina am kon maa ngi ñaan balaa ñoo jóg sëriñ bi nga fàttali ñu loolu ñu jàng ko ndax ñu dajewaat ñun ñëpp ñun ñu daje woon nii wal aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Baye Adama su ko defee ñu jox Baye Muxtaar Fall man huwa Cheikhu Tidiane. waaw kay Cheikhu Tidiane bu sa Madina Baye dafa wax ne yaa man yuridu Tidiane musaafahatan fii bayti barhama tulfiha mukaafahatan walam aqul fanadan wala mubaalixatan képp ku bëgg gis Seexu Tijaan mu ngi ci kër barhama ku ñëw kër barhama si gàmmu Madina Baye 1991 si kër barhama laa wax da nga gis Mawlana Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne mooy Seexu Tijaan mu wax
Seexu Tijaan ne ko tibbal tib jox nit ñu lekk tib boo joxe rek ku lekk tibbab Seexu Tijaan la lekk muy maam Ibrahima Fall Sërif radiyallahu anhu si gàmmu Medina Baye wax na Baye Muxtaar Ka ñii reer cere mu ne ko Muxtaar tibbal cere jox tibbal tib cere jox jaamu yàlla koo jox tibbab Seexu Tijaan la ku lekk tibbab Seexu Tijaan la lekk loolu mooy yaa moon yuri tijaani fi ay musaafahatan fi bayti barahama tul fiha mukaafahatan moo tax mu ne ko inna haasa imaamukum suma haasa naala minhu ma naalahu kuramaaw ndeysaan ndeysaan waaw waaw foo jor ñu fa àgg ndax ñaari bayti rek la ñu may waaye baax na man laa fi benn rek ndax suñ baay moo toog si jotaay bi te du tegg yin kat ngay wax sa kanam baay waaye daal man laa fi benn laay biir mooy Mawlaay Abu Nasri yi ñëpp xam ngeen ko Mawlaay Abu Nasri borom mbëggeel la mbëggeel dana jëriñ dana lore bu fekkee ne ki lay garanti du wut Seexu Tijaan mbëggeel dana jëriñ dana lore Seexu Tijaan dafa ñëw si zaawiya bi mu ne bu ma kenn fekk tey Daarul Baydaa dafa am lu may def ku ma fekk da nga xalaku da nga torox te boo dee safara nga jëm Abu Nasri si mbëggeelam ñëw si zaawiya bi ne ana seex ñu ne ko seex nga fële waaye nee na boobu kenn fekk mu ne man Abu Nasri du ma toog suba ba ngoon te gisuma Seexu Tijaan dee dugg safara moom ko gënal loolu mbëggeel la de Seexu Tijaan mu nga toog Daaru Baydaa yëg na ne Abu Nasri mu ngi ñëw ndax xam na ne borom mbëggeel ndax xam na lim def si moom te waa ji xam na ne moom danaa ñëw Seexu Tijaan def tasrufaat mbaam mu Seexu Tijaan waroon Seexu Tijaan def ko mu nekk ay urus dëbb mbaam yi Abu Nasri Seexu Tijaan di xool ba xam li mu def ci Abu Nasri dëgg wala du dëgg kon koom-koom mu ngi ñëw taalibe yi buñ toppee sëriñ koom-koom feeñ ba ko fa uti yàlla Abu Nasri gis tànk mbaam yi mu nekk ay urus muy for di hëmb di for di hëmb di for di hëmb xam ngeen mbaam muy dox ñeenti tànk yi dafa yéex dafa gàtt muy for di hëmb di for di hëmb di for di hëmb ba si kanam mu ne nii lii sama góor gi la urus mënta feeñee nii déedéet yomb na comme du day yomb nii di for xaalis léegi yomb na de lii Seexu Tijaan la teg ko fa teggi dem fekk Seexu Tijaan foofu mu ne ko xanaa jaaroo fi mu ne ko jaar naa fa xanaa gars yi waxuñ la mu ne wax ne ma ko kay dee dugg safara moo la gën a loolu mu ne ko moom moo ko gën a ma dugg safara mën naa la gis taalibe Tijaan di dugg safara wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf alhamdulilah ñun nag suñ góor gi moom Seexu Tijaan pire la moom lépp lu mu garanti rek Seexu Tijaan na ko garanti Seexu Tijaan dëgg ngi ni su ko defee ñu jox Cheikh Baye Fall al Murshid sëriñ bi man huwa Seexu Tijaani xam nga ko ay bismillah waaw ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di ziyaara Baye Cheikh Tidiane Touré ci méthode bii ñu gis muy jàngalee bëriwut ci xadara bi wala amut sax ci xadara bi mooy doyloo ñëpp xadara bi li ci ëpp mooy muqaddam yu baadoolo oo ñëpp ñëw nga ne sa sëriñ moo gën ñëpp loolu baadoolo foofu la yem ba nga xamee ne moo gën ñëpp da nga fa doon toog yow kenn waaye boo invité nit ñi bañ ñëw da nga leen war a respecté ndax fii kenn amul dara lu dul ci Baye Niass la jógee kon sëriñ bi sa jëf ji dafay tolloog sa jukko yal na la yàlla gën a yëkkati gën laa barkeel dëgg-dëgg jàngale nga leçon boo xam ne yal na yaatu ba ñëpp xam ne ñun ñëpp benn lañ
ku ci Baay Ñas génn ci yow nga ñibbi say bokk fekk doon dara lu nekk ci yow rek Cheikh Ibrahima moo ko ci def ah yal na ñu ko yàlla fayal. Man huwa Cheikh Tidiane yi xanaa da ngay wax ne kii moo ko jur wala kii ko jur ba egg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye man su ma doon wax rek damay wax benn baat lay wax boo xam ne Baay Ñas moo ko jàngale. gis nga mbindeef yi toog ci tànt bi Baay mu ne comme ñoom ñooy mbindeefi yàlla yi ñooy adduna bi mu ngi mel ni adduna bi yëpp nit ak jinne ak malaaka ñëpp ñoo toog ci doon tànt bii baas bi ni mu leen gawee ba ëmb seen nooy yi ak seen toogaay yi ak seen jëmm yi ak seen xaal yi ak martaba yi ak maqaama yi noonu la Cheikh Tidiane ëmbee mbooleem kawnu bi mbooleem mbindeefi yàlla yi watana ba mu tànt mbooleem mbindeefi yëpp kon Cheikh Tidiane lu ne rek moom mooy nekk ca biir loola moo tax Baay moom daan na wax ne sax ayuwal muharridu ana fa inna iradaka minna law aradnaaka la jaal naa kulla ma fiika turiduna yow mi jàpp ne da nga maa bañoo ma maa la bëggagul ndax su ma la bëggee am na luy bëgg ci yow loolu dama koy def mu bëgg nga bëgg ma far force nga bokk samay taalibe kon Cheikh Tidiane wattanna ba hatta sirtu sakraana saahiyan wasalaamu aleykum. macha allah jërëjëf sang bi ñu ngi lay dalal sa xel ne la sang bi école bi ma la wax sànq balaa ngay ñëw lim ciy jàngale mooy Cheikh Ibrahim rek lay jàngale ci école bi ci daayira bi maqaama Ibrahima ngay ñëw gis xale bu ndaw boo xam ne ci moom la jaar ci lu gàtt mu ne la nafsul amaaratu bisu bi ñuy coow nax naa ko daan sëriñ bi loolu lay jàngale wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kon nag sëriñ bi ñu del siyaat ci kàddu gi bismillah. xanaa di wax rek ne ñu ngi ndokkeel Cheikh Ibrahima Niang doomi Baye Cheikhou Setou Niang mu ngi ci jotaay bi ak Moustapha Bachir Ndaw waaw d'accord waaw macha allah jërëjëfe Baye jërëjëfe Maam Ibra Fall jërëjëfe Baye Makhtar jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. xanaa ma wax la góor ga waxoon rek alhamdulilahi maa ngi wax alhamdulilah ndeg li ma wax alhamdulilah bu ñu yàlla tawfiixalee ñu def jotaay bu mel nii nga xam ne jotaay la boo xam ne jotaay sant yàlla la ci wax ak ci jëf war nañu wëlbatikuwaat santaat yàlla mi ñu xiir ci jotaay bi nu mel kon sant lay doon ci kaw sant te lii rek nag moo war jaam bi du dëgg lii ñuy def nii muy dajee di tudd wëlliyu yàlla di ko safoo di nettali ay jaar-jaaram di ko bëgg di ko bëggee ngir yàlla ñun ci lii lañ ne tey am na ñoo xam ne seen yitte mooy dajee di gorojal wëlliyu yàlla di wax luñ koy doyadalee di ko xeeb di ko jéem a rekki ci xol yi am na ñoo xam ne tey ay nit ñu asarlu nag loolu rek mooy seen métier suba ba ngoon jot te yàlla wax na ci hadisul qudsi ne man aada lii waliyan faqat azantu bil harbi ku ma noonu lu suma waliyu ma déclaré la guerre xanaa ñun de yàlla du ñu déclaré guerre ñun dañ ko bëggal waliyu ah falilaahi alhamdu kon lu ñu war a sant la gis nga kiñ amal amut ca dëgg am ak dëgg gi xool ko ci ki amal ndax moo fi ba lépp feek jaam bi mu ngi gis ajum gi du dañ di sant yàlla ndax day gis xéwal yi ni muy wàccee ci moom kooku du weddi xéwal daf koy sant jëriñoo xéwal gi ba pare weddi borom xéwal gi dafay waral duma lii sant yàlla rek la ala kulli xaalin cant yépp ci yàlla lay dellu sant bi jaam bi sant moromam bi jaam bi sant yàlla bi si yàlla sant boppam bi si yàlla sant yépp ci yàlla lay dellu wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afida la'alakum tashkurun yàlla ñu génnee ci suñ biiri ndey xamuñ dara mu defal ñu dégg defal ñu gis defal ñu xol xanaa xéwal yi war nañ ko sant waaye ñu néew a sant lu koy waral nag réeree mbir ku réeree mbir nag tàbbi waylun Baye Makhtar Ka dafay wax ne ku yëg ne am na lu xew am na lu xew ku yëgut ne am na lu xew it am na lu xew yow yaa ko yëgut rek am na lu xew
wa laqad zara'na li jahannama kasiran min al jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ahyunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adalu ulaikumul ghafilun. lan moo saxal nit ñi jinne yi foofu ci jahannama dilee am nañ xolit ils n'ont rien compris déggewuñ ci dara. bu dee am nañ gisit dañu war a dëgg, bu dee am nañ dégg it dégguñ. ñooñ nag yàlla daf leen di méngale ak ay bàyyi ma wala sax ñu yées bàyyi ma yi, ndax yàlla def na ci ñoom xel, waaye mu ne ñooñ ñooy ñi sàggan ñi. kon ñu ngi ci nawmul xafla. kon nag ñu ngi sant yàlla di wax jërëjëfee bàyyi mi ñu yëgal yëgin. waaw daf ñu yëgal yëgin. waaw kon yàlla mi ñu wan xéwal ak lislaam xiir ñi ñu sant ko, mu wan ñu xéwal ak liimaan xiir ñu sant ko, mu wan ñu xéwal ak lihsaan xiir ñu sant ko. wax dëgg yàlla danañ sant yàlla ci kaw sant. nu ñuy def ba duñ sant Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu? ah yàlla defal la xéwal fi mu jaarale xéwal gi boo ko santul santoo yàlla. yàlla defal la xéwal fi mu jaarale xéwal gi ngay karabaane di wax leneen gore woo. wala yu bu baax Cheikh Saxdu Abi dafay wax mu ne diina ak ngor ñoo lënkaloo. képp kuñ la ne am na diina nga vérifier ko gisoo ci moom ngor wérut. képp kuñ la ne am na ngor nga vérifier ko gisoo diina wérut. ñun dañuy sant Seydi Ahmad Tidiane ba dugg boîte vocale. waaw loolu rek la mérité. waaye koo xam ne boo àndeek moom yonent bi taf la ci boppam. am déet koo xam ne da ngay ànd ak moom rek yonent bi taf la ci boppam duñ ko sant. loolu nu mu demee déggoo yonent bi li mu yóbbante kii damraaw yi ne ko waxal cheikh ne ko mu wax taalibe mi bu ñu lorante ndax suñ lorante man la ñu lor tafut ñu ci boppam. ñun dañuy sant Seydi Ahmad Ti yonent boobu nga xam ne mooy buntab yàlla bi. yàllaay joxe moom mooy séddale ku bëgg la fa yàlla te jaaroo ci moom gisuma say pexe de. mooy buntab yàlla bi xul in tuhibboona in kuntum tuhibboona laa fattabi'uuni yuhbibkumullah. wax leen loolu la ko yàlla wax waxal gaa yi ne leen su fekkee bëgg ngeen yàlla topp leen ma yàlla bëgg leen. yàlla ku mu bëgg nu mu lay def yéen da ngeen xiif de. yàlla ku mu bëgg nan lay def daf lay nekk. ma zaala abdi yataqarrabu ilayya bi nawafilil xayri hatta uhibbahu fa iza ahbabtuhu kuntuhu. kon Cheikh Tidiane daf ñëw laayee biir ak ku la laayee biir doo ko sant. dinañ ko sant de ñun dañuy sant Seydi Ahmad Tidiane. waaw Chérif radiyallahu anhu gis nga xalifaam ba ñëw def li ma wax nii sant yàlla ci kaw sant yàlla. nasihatun minni ila ixwaani mu ne laay biir la jógee ci man jëm ci samay mbokk umma bi yëpp dugg na. fal tamsiko tarixatu tijaani tarixa mahdil fadli wa ridwaan usisa bi sunnati wal furqaan. ngëb leen tarixa tijaan waaye kum neex sax nga ne man tarixa bi ma ngëb ñu ngi ko fondement ci alxuraan ak sunna. xam nga loolu mën na ne bëri tarixa yu bëri ci yonent bi la bàyyeekoo. kon cin bokkut safin cin bokkut safin déedéet cin bokkut safin lahoo wirdun minal haadi. bu ma taxawee foofu sax am ku ne man wirde wi ma jàpp sama wasila mu ngi ko jëlee ci yonent bi waaye Zakir waxal lahoo wirdun minal haadi. wirdu minal haadi samahan kulli awraadi li ashyaaxi wa afraadi fa hadal wirdu aqnaani. kon sama ji moo ñuy atte koowe ne bépp wirda li ashyaaxin wa afraadin wa hazal wirdu aqnaani. ñun lu doy baay doy nañu waaye wax ji ci biir dafa wax ne ngën ji wirda la. man su may firi dama naan lii mooy ngën ji wirda kuñ ko jox ngën ji sëriñ. wa xayru shuyuuxi dahri bil itlaax imaamuna tijaani zul axlaaqi waaye wa xayru kullu turuxin bil ijmaa tarixoo aydan bilaa nisaa. ngën ji sëriñ ngën ji wirda dal nañ ci wala daluñ ci. buñ ci dalee duñ sant yàlla. bañ a sant yàlla dañuy sant yàlla. dañuy sant yàlla
gis ngeen lii ñu ne nii lii ñuy def nii billaahi Baye Niass moo ñu ko digal Baye Niass moo ñu digal liñ nekk di def nii Baye moo ñu wax ne aleykum bi hubbil xatmi maa ngi leen di dénk ngeen bëgg Seydi Ahmada Tidiane yi Baye ñu ko wax was aw li zikri yi furaada wa masna was ma kullu masmaay maa ngi leen di dénk ngeen bëgg Seydi Ahmada Tidiane yi di ko waxtaanee di ko tudd di ko joobe ci wéet ak wéttali jamono bu ne Baye moo ñu ko sant loolu rek lañ def waaye yonentu dëggal na ko inda zikri saalihin tatanazalu rahmat fu ñuy waxtaanee gaa yu baax yi yërmande yàlla day wàcc waaye toog lan yërmande yàlla ji wàcc ah gaa yu baax yi saalihina waa ñun suñu waaj yi moom nu mel ak saalihina yi xanaa mooy seen imam de kon bu doon wis wisal wala muy tawar yërmande bii moom taw bu amee lay doon xanaa waaw jeex na kon yonent bi mu ne fu ñuy tuddee gaa yu baax yi yërmande yàlla dafay wàcc kon ñun liñ nekk nii dëgg-dëgg dal na xel waa jooju nag di Seydi Ahmada Tidiane yi dafa am kum dox yonent bi dafa wax ne al ulamaa warasatul anbiya boroom xam-xam yi ñooy doon yonentu yi Cheikh Tidiane ne kullu waliyun ala qadami nabiyin bépp waliyu mu ngi teg ndëggum gi ci ndëggul yonentu ñii dañoo donn Ayoba alayhi salaam ñii ñu ngi donn Iramiya ñii ñu ngi donn Muusa ni nga koy xamee mooy karaama ya day niroog muhjizaatu Muusa yi su ko defee sufiyanke yi xam ne kii Muusa wiyu la kii dafa donn Insa bu karaama yi niroog muhjizaatu Insa yi ñu ne kii Insa wiyu la waaye ñun kiñ àndat dafa noppiwul ci dippi Nuux dippi na kan Ibrahima dippi na Muusa dippi na Insa yemu ca de min kama la dippi min kama la dippi de Baay Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu dafay wax mu ne wa nisbatu xadmin fi wilayati fardina ka nisbatu taaha fi nubuwati Ahmad kii dafa xadmu nubuwa kii xadmu wilaya kii mooy tëbb anbiyaaw yi ak mursalina yi kii mooy tëbb awliyaa yi ak aarifina yi kenn sosalu ko moo xëy def nii ñaari baaraamam yi Cheikh Tidiane ne rohoho wa rohi hakaza rohoom gi moom yonent bi ak sama roho gi nii la mel rohoho tummidul anbiyaa wal mursalina wa rohi tummidul awliyaa wal aarifina كذا السيق شمس والقطوب كواكب تغيب نجوم حين مر زكاه ممد وخير مستمد ومن يقس أميرا بمأمورنا عليه غتاه تظاهر فيه الجاد والجد مظهرنا لرب إله الحرس نعم الولاء ما شاء الله kon nag sotti ci ak def ci la waxin bi bu uutee it maanaa bi benn la kii ne kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa aadamu baynal maa'i wa tiini kee ne kuntu waliyan aaliman bi wilaayati wa aadamu baynal maa'i wa tiini borom wax ju njëkk ji lan la joteeg Makka ak Medina lan la joteeg Aminatu ak Abdallah lan la joteeg amul fiili lan lañ jotee bëggoon naa ngeen wax ma ko deman ki mujj a wax it lan la joteeg aynu maadi lan la joteeg ama naqshin lan la joteeg Muhammad lan la joteeg Aïcha luñ jotee wax yi jar naa xool de wax yi jar naa xool weesul xarni dajee na ak xarani dajee na ak Omar ak Seydina Aliou wax leen wax ju doy waar lan tareyaa min muhammadin ila zilluhu te siirakat yi ñun dañ ñu waxoon ne yonent bi amul takk ndeer moom mu ne gisu leen ci yonent bi lu dul ker ga lu dul takk ndeer ba siirakat yi loolu la ñu wax ñu yonent bi amutoon takk ndeer moom woy su ne leen gisu leen ci yonent bi lu dul takk ndeer ba
wax yi jar naa xoolaat de waaye gis nga takk ndeer boog ña ko gisoon gëm ko ñoo texe ña ko gisoon weddi ko ñoo texe at yi fa cheikh yi sirruhu ahda li ahbabin walil ahda sumoo man kon mooy sotti ceeg def ci bu tuddin bi wuutee it maanaa bi benn la bàyyi mu ne wa ahbaabuhu wa sihaabu rasulillahi min duni waswaasi saxaabaay Cheikh Tidiane yi ñooy àndandoor yi yonent bi rek àndandoor yi yonent bi ñooy àndandoor yi Cheikh Tidiane soppeem yi ñooy soppee Cheikh Tidiane te loolu amul benn werante Cheikh Tidiane pour nga xam ko xoolal ngënk yi nekk ci keram gi xoolal rek doy na koo ci tudd doy na ci jamono loxoo sax bun ko aqmaarin moom dafa am taalibe yoo xam dañoo mel ni ay weer zoo fatin wa asraarin dañu doon borom mi fatu borom mi mbóot watam kii nit ñu dëgër lañ ci seen maqaama wa anwaarin borom mi leer lañ fa kullun aynu ahyaani koo ci gis rek sangu ay sang la jëlal Muhammad ibnu Arabi Damrawi doy na ci jamono kenn kuy wecci mbooloo la jëlal Seydi Alin Harazim Barada doy na ci jamono jëlal Muhammadul Hafiz wala demal ci Ibrahima Riyaahi wàccal sax ba ci ngaari Bandiagara ñëwal ba ci Seydi Alaaji Malik képp kum yar képp kum samp doy na ñëwal ba ci Cheikh Alhaaji Abdoulaye Niass al Akbar kum yar kum samp doy na mbaa nga dem xaay ci Chérif Mouhamadou Mokhtar mbaa nga ñëw Dakar ci Seydi Mouhamadou Mokhtar dafa doy mbaa nga dem ci Seydi Aboubacar Zeydi ca Bañsang mbaa boog nga ñëw ci Alhaaji Omar Ndaw Daaru Salaam mbaa alxalifa Cheikh Mouhamadul Mahi doy na ci jamono mbaa nga dem ci daj dëpp gi mahaqat zaatu seyqi zaati wa awsaafun lawo awsaafi fa kulli adimun sotti ceeg def ci bu tuddin bi wute it maanaa bi benn la waaw léegi suñuy wax ci Cheikh Tidiane li ñu wax mooy mu ngi juddoo Aynu Maadi ci atum 1150 ci gàddaay gi ci ñaari waajur kii Muhammad kii Aïcha ci juróom-ñaari atam la wëttu alquran bi mu demee ba ñaar fukki atam ak benn daanaka ci la noppi ci xam-xamu yër di jóg pour lijjanti ji xam-xamu mos fa jaala fi talabi ahlilaayi aadatu kulli abidin awaahu lii yëpp baax na suñu koy wax masoon nga bi ñëwi daaw jeeg Sidi Baar ama Abul Abbas masoon ngay làqu dellu beeñaat baas ama naqshin Aynu Maadi Sidi Baar ama waaye bi yoon yaa ngi nii dootoo ñu réeraat gëlëm te sànku na bum dal Sidi Baar ama man de joxoñ naa la sama baaraam xamoon naa la baas gisoon naa la abu shafam Sidi Baar ama macha allah moo tax wax yi jar naa xoolaat de waaw yii yëpp baax na ay jaaruwaay la jaar na fii jaar na ci sëriñ diw léeg-léeg nag buñ koy wax dana am caf ko waaye yenn saa yi nag xoolal rek Seydi Ahmad Tidiane ne la ba may doon lu ndaw lañ ma jañ ci xadara yàlla bi ma jeex du fixtu dafatan wahidatan ilal hadratil ilahiya munzu ana yaafion fa saara awali axiri wa axiri awali wa kulli juz'i wa juz'i kulli fa sirtu ana huwa wa huwa ana min haysu huwa laa min haysu ana bañ ma jañee sama mujj na sama lenn di sama xaaj di sama lenn sama njëlbeen di sama mujj di sama njëlbeen ba ma mujj nekk di moom ma mujj nekk di man bu fa yemoon du baax di bu fa yemoon jaaxal ñu di min haysu huwa laa min haysu ana waaw kon dara nekk fi lu dul yàlla yoon dama bëgg a wax rek ne yoonu Cheikh Tidiane yoonu xam yàlla la moom loolu moo ko tax a jóg
Cheikh Tidiane xamal nit ñi yàlla Baye Makhtar Ka dafay wax mu ne yoon ku ko topp da nga war a yegg ci dëkk yoon ku ko topp da ngay egg ci dëkk waaye topp yoon nii rek loolu amul benn maana mu ne sama tarixa bi ku ko jàpp sellal ko doo dee mu ko te xamoo yàlla kan la wóor ne sellal na mu wax ñu lu gën a neex mu ne faydu mu ngi ñëw gars yi sonn nañ ci xam yàlla lu ne dañ ko daan daj pour xam yàlla waaye faydu mu ngi ñëw bu ñëwee nag xam ngeen lu ngeen di gis maturation accélérée mooy faydu xale boo xam ne mënta liir jëm nii mënta liir jëm na le te loo wax ci yàlla xam na ne xam na bu wéree xam na bu wérut xam na jërëjëfee Baay waaye jërëjëfee Cheikhu Tidiane waaye bu ma yeboon rek yem ci Baay rek comme sotti ceeg def ci la tuddin bee utee rek waaye maanaa bi benn la kon Tidiane yi nañu bàyyi xel Cheikh Tidiane ci wàllu xam yàlla ji nga wax na ci loo xam ne Cheikh man dama ne ku ko settantal da nga jaaxle bu fekkee xamuloo yàlla Cheikh Tidiane moom daf la considéré rek comme benn cadavre te moo ko wax de billaahi moo ko wax mu ne al insaanul mahjub mu ne insaanul mahjub laysa bi insaanin du nit mahjub koo xam ne xam la dafa am kiiraay Cheikh Tidiane mu ne du nit espèce u nit la nii rek comme médd rek comme loo xam ne amul roxo moo ko wax soppee cheikh yi nañ dañ ci kiiraay de moo gën a wóor de cheikh de nee na ku fi nekk ak kiiraay doo nit espèce u nit nga rek yaa ayyuha allazina amanu istajibo lillahi wa li rasulihi iza daakum lima yuhyikum dund goog du dund si yi jàppee dund de waaw waaye nag ndaw loolu nañ ko xàmmee ndax am na ñoo xam ne feeñu na leen ci baydaa ñu weddi ko ñii nangu ñu dox mu ñëw feeñuñu ci xamra ñii gëm ñii weddi ñu dem mu feeñuwaat ñu ci sawda ñii gëm ñii weddi wa fil ardi ayatun lil muuqinina wax na ko léegi xàmmee naa la sama waa ji ndaw li la de ndaw li rek la benn ndaw bi rek la xàmmee naa la sama waa ji yaa fi ñëwoon daaw mosoon nga fee ñëwit daaw jéeg xàmmee gi dafay baax de kon il faut ñu sant yàlla ci bim ñu feeñoo ci Cheikh Tidiane wa fil ardi ayatun sawda bayda hamra sawda loolu yëpp ñu ngi ko mooñee ci ardu wilaaya bi léegi am na ko wax ne Cheikh Tidiane moo ndar kepp lépp xaqan moo ndar kepp lépp bàyyi sax ne koo fi gis ku dul Cheikhu Tidiane loolu njunux la rek waaw xatta ba daal xut bu fardan maa lahu fil kaw nisaani Cheikh Tidiane rek moo fi nekk te wax na ne man yaarifu nii wax di man ku ma xam man dong ngay xam waaw ma ne Cheikh xanaa leer na ca rawdu ba de boo demee rawdu ba ca penku da nga fekk ñu fa wéttalee boo ñëwee ci rawdu bii ci Médina da nga fekk ñu ko wéttale waaye rawdu ba ca Faas kuñ fa suul gisuma la mbaaw kuñ fa sul Cheikh Tidiane rek lañ man yaarifu nii wa addi wax ji am na lu ko taxaw na jóg waaye am na saahir am na baatin waaw dañu sant yàlla nag bim ñu feeñoo ci feeñuwaay boobu wooñu tawfiixal ñu nangu wuyoo ko fa dégg ngeen wax bi dañuy sant yàlla bim ñu feeñoo ci feeñuwaay boobu wooñu tawfiixal ñu nangulee ko fa wuyoo ko fa fa lillaahi alhamdu kon lii mooy suñ jotaay bi yàlla moo ñu defal teraanga ñu di ko sant teraanga dañ koy sant xéwal duñ ko weddi kon jotaay bii yal na bijji yërmande yal na ci yàlla teggee gàllankooru ku ne yal na ci yàlla jangee damm ku ne yal na ci yàlla dabaatalee rëcc bu ne yal nañ ci yokk goo xam ne wàññeeku dootu ci topp barke Cheikhu Tidiane Chérif radiyallahu anhu barke Baye Niass barke Mayoro Fall barke Baye Makhtar barke jaam bu yàlla gërëm tey moom nii lay demee dañuy jox Baye Sadisu mu sànni kàddu Cheikh Ahmad buy sànni kàddu mu sànni waaye nag mooy tëj xatmu bi jàng nañ fi ay kaamil ñu toog rek aminu ko yiw rek la macha allah. yaa man lahul xatmu xatmul xatmi tijaani yaa sayidi yaa habibi
tijaani yaa man lahul xatmu xatmul xatmi tijaani yaa qiblatul qawmi mihraabul wujuudi abul arwaahi man bawu nuurullaahi tijaani waaw baax na maali siwaaka bi siril katmi maljaana hajjil bi nasrika yaa mawlaaya tijaani alhamdulillah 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 sëriñ bi Cheikh Ahmed ibnu Muntaxa ibnu Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ñu ngi lay nuyu di la ziyaara am na ñuy wax ne ñu ngi lay wàcce sa wàccuwaay waaye man xawma sa wàccuwaay waaye ñu ngi lay nuyu di la ziyaara te di teg suñ nuyoo bi suñ ziyaara bi nga tegal ñu ko ci loxol Cheikh al Khalifa Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu xam naa su ma ci bëggee wax damay avant lu may wax rek loo xam ne mooy ne maam Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu ak Seydi Mawlaaya Baye Mokhtar Ka dafa am ñaari wax yu ñu waxoon bon wax yooyu rek lay feddalewaat mooy ne jamono bi nga xamante ne yëngu yi dafa bëri lool ñu ne Ibra Fall moo yàq faydu baay bi wax jooju bi mu daagoo ba ca noppam ba mu ngi toog jublu penk ne nit dana yàqalu moomam ñoom xanaa xamuñ ne diina lislaam suma diina la xamuñ ne tariqa bi maa ko moom xamuñ ne fayda bi suma fayda la képp koo gis muy yàq loo xam ne dañ ko koo dénk dafa ñàkk ngor képp koo xam ne dafa yàq loo xam ne moomut ko dafa xañaan kuy yàq loo moom nag dangaa dof te man ñett yooyu def ma ci benn xanaa fañ xamut fi ma jëm kay ak ni may defee kay moo tax ñu ne Ibra Fall moo yàq faydu baay bi waaye nit du yàq lu moom de nit du yàq lu moom Seydi Ahmedu lii lépp liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu tegoon ci loxo Baye Mokhtar Ka mu rafetal ko ba mag ci loxol Cheikh Ahmad Tidiane mii la lii lépp yéen a ko moom kon kay yaakaar naa ne ña doon wax ne Ibra Fall moo yàq fayda bi seede ngeen tey ne fayda bi yàquwut ci loxol Ibra Fall su ci yàquwoon tànt bi du xam kay yàqal baay duhut Ibra Fall moo ma wax ci làmmiñam wax na ko fu nekk ne buñ daan liggéey tool Baay Ñas radiyallahu anhu damay xoor am ñu ne ko lu tax ngay woor mu ne dëlee ma yëy ci benn pepp may wàññil baay te man su ma yokkalul baay du ma wàññil baay kii dana yàqal baay dañoo xamul li mu doon def moo tax rek ñuy wax waaye taalibe bi bii liggéeyal sëriñam te mu leer ko ne xam na capacité bi liggéeyal ko xam na sutu yee ca war muy liggéey te laaju kenn bëggut kenn ko wax jërëjëf lu nit wax rek mu teg ko ci ndoddam li noppi waaye bi mu paree naka mu tey fu ngeen dem ci Dakar ci àddina bi taalibe Ibra Fall ngeen fay fekk waaw xaqiiqatan xaqiiqatan loolu li ma la koy fi waaw yor na ndam sant leen maam
jërëjëf maam benn jaam yàlla dafa ñëw ci moom ne ko maam man de dama bëggoon nga ñaanal ma yàlla ndax dama gis ne daal kenn gënumaa bëgg bàyyi maa yore fal na tekk ba mu yàgg mu binni ne ko ku ma gën a bëgg bàyyi dee bàyyi ku ma ko gën a bëgg rek dee suñ mag ja suñ xalifa Cheikh Ibrahim Fall wax na ma ci suma nopp mu ne waajaa ngi fi de deewut de waaye jéewa bàyyi teewatut ca kon kay dee na mooy li waa ji doon wax ne li Mouhamadou Mokhtar doon wax ne bëggëb taalibe dana koy yàqal dana koy jagalal kooku foogoo na ne moom mbëggeel xàgg na ci foo xam ne kenn xàggut fa te loolu maa ngi Fall bàyyi seedeel na ko ko ca rex la Mauritania ne laqad ataaniya tayyibul xadiimu la xàllonk yéen sigarkat yi tayyibul xadiimu wahib rafal hubu xadiimu gu njëkk gi mooy liggéey katab yàlla la xadiimu gi ci topp mooy jiitu ci mbëggeel ci bàyyi dëgg-dëgg yàlla la Baay Muxtaar Ka waxoon feeñ na tey ci jotaay bi sàcc bi raw na xoolal fa sàcc bi baaxee ko diraam ci parcelle dëkk na fële baax si fii tey waaye sàcc bi raw na kay xoolee lim fi dajale tey rek dara wala loolu ko dul yàllaa ko wax ne ko wa asin fi naasi bil hajji yaatoo ko rijaalan wa ala kulli daaminin yaatina min kulli fajjin amiqin yow xoote rek moo la war waaye man yàlla maay dugg ci xol yi yëgal jaami yàlla yi ne leen Cheikh Tidiane Touré xoote na bésab Cheikhu Tidiane dem leen hooy ji yaa ayyuha alladina amanu izaa daakum liman yuhyikum ajiboo daa ilaa izaa daakum liman yuhyikum tey loolu moo fi indi jaami yàlla yi yàlla hoo ñëpp dangaa annoncé rek waaye yàlla dugg ci xol yi tooyal xol yi bëgg loo nit ñi jotaay bi ñu ñëw mësutoon ñëw ne nañ ko kompa ji bi ñëwee fekk nañ fi loo xam ne fooguñu woon ne danañ ko fi fekk te dégg nañ fi loo xam ne mosuñ koo dégg kon nag déwén incha allahu yaakaar naa dana gën a yokk bu soobee yàlla dana gën a yokk maa ngi lay ñaanal yàlla tawfiix ak taysiir maa ngi lay ñaanal yàlla nga gudd fan lool ndax sama baay mu ne baay moo ko wax ne ndaw loo koy ñaanal lum gudd na nga ca boole mu mucc ci gàtt fan ak gémmiñ lum gàtt na nga ko ñaanal yàlla mu mucc ci gàtt fan ak gémmiñ ndax ñaar yooyu képp ku ci mucc loo yóotu da nga ko jot te boo ko jotee da nga ko jëriñoo yal na yàlla musal la ci musal ci képp ku fi teew ci barke bi yonent sallallahu alayhi wasallam barke bi Cheikhu Tijaan suma mag Cheikh Ibrahima Fall mu leen di nuyu ci jotaay bi parce que du damaa dem ci moom ne ko maa ngi dem waaye leer na ma ne su ma demoon ci moom lam may wax yóbbul suma kàddu soo demee nga nuyul ma leen ziyaaral ma leen ndax jotaay ba jotaay bi Cheikhu Tijaan la te jotaay bi Cheikhu Tijaan kenn gënu ma koy bëgg njaboot ak Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp teewal naa leen fi maag Mouhamadou Mokhtar mii ak sër yi fi teew yëpp Touré nga sant nga xoote Ñas ñëw Faal ñëw Siise ñëw nangama nangam santoo Touré Haydara nga sant Cheikh Tidiane la ñooy si ñun di Cheikh Tidiane la ñooy si Cheikh Tidiane mu sant du Haydara kon Cheikh Tidiane la ñooy si Haydara nga sant loolu mu ñu fendi ñu ñëpp ñu ngi delloo kàddu gi di ndokkeel njaboot gi yëpp di leen ñaanal yàlla seen kàndoo bi yàlla gën a rafet ci zaahir ci baatin yàlla ngeen doolee man seen tànk yii yàlla gën a sax te yàlla ngeen ko gën a man daa iman ilal abad ci barke bi yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ziyaarawaat suñu sëriñ bi beneen yoon di ko wax ne ko ñu ngi lay ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér géram fan wu sut sa baay fan wa xëpp ko teraanga xëpp ko xiwal ci zaahir ak ci baatin ci barke baay ñu fekkee ci barke bi yonent sallallahu alayhi wasallam barke Cheikh Ahmad Tidiane waaye kudut Baay Muxtaar nag moom la
salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw kay sëriñ bi dafa waxoon ne kàddu yi du ko mën a jotal tey ñu demaat ba mu yàgg mu ne ma bàyyil sax ma wax moo tax mu demee nii ci ku xamul imaamu Popenguine bi mu ngi fi wallaay am na fi kàddu waaye dafa guddi léegi beneen yoon di am ci benn yoon di am ci benn insha allah ñu ngi koy ndokkeel ñu ngi koy tatagal di ko ñaanal yàlla taysir ak tawfiix kon Cheikh Ahmadou sa kan bima shit allahumma innaka a'lamu bi a'daina wa kafa bika waliyan wa kafa bika nasira allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa saghirina wa dhakarina وأنسانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطاعنا وعاسنا اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحصرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين واكفنا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين وكف عنا أيدي المحتدين ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين وجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا رب بالذات وبالصفات فكن لنا في سائر الحالات ثبت قلوبنا على الإيمان والتعدنا لعمل الإحسان وانصر إلينا وانصرنا الدين أدل حقوقنا وأدل دينا وحب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وجازه عني كل من قد أحسن إلي من ربي جزاء أحسنا المصطفى السبيع اليوم المحصر خير وراء من قد حب بالكوثر عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمما صلى عليه ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمما صلى عليه ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمما يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مدى يا واسع الكرم بحمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبقنا صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبقنا صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبقنا صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.